manipulation bi bëri na nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si te depuis le début wax naa leen ko waaye manipulation bi bëri na lañ ca bëggoon defe naa tey la furas ndax xëy nañu seen presse yëpp génne ay titres ku ne di wax lu gën a bon fu ne nga dagg ko waaye peuple bi gëmu ko seen sànni tàccu def nañ ko la ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu ci la ñu bëgg la ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu lañ ci bëgg manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni l'Observateur nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax ñu wëlbati ko totalement ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax nit loo ko bañ dee ko waxal li mu def Sénégalais yi kenn dofu ci ñu mën a déglu la ñu mën a xool lañu te loo xam ne suba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw wax lu bon génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène xam nañ ni fu ma veille d'une campagne yaa ngi comprendre bu baax li ma lay wax boobu kam moo ko defoon alors que dara du ci dëgg liñ doon wax ci imam Ndaw naan dafay jokkoo ak ay terroristes dañoo fekk ay armam ci kër dara du ci dëgg l'histoire des forces spéciales ñoom la commando spécial lobs la ba ci yu mujj yi nit yëpp chaque fois ku ñu jàpp moom mooy chargé di ko def sciemment xam leen ne lobs lu leen teg yéen lobs leen ko teg wax leen ak lobs mu réglé c'est ça la vérité. tey mu xëy naan salaas. non dama lay jox exemple moom moo wax docteur Alfousseyni Gaye ma déglu rek moom moo wax ne docteur Lobs moo bind ne docteur Alfousseyni Gaye daf ne ma ne lii di nga ko dégg neexul nag daa day booy nopp waaye di nga ko dégg l'observateur moo bind tey ne l'observateur moo bind tey nii gis nga ñi bind l'observateur li observateur bind laa wax gis nga lii bind ñi bind dañu signé li ñu bind fu leer lañ ko teg sa wax ji waaw léegi nag waaw léegi li ngay wax mënul dindi li ñu bind waaw merci léegi xam nga ñoom dañoo bu suba li ñu bind ñoom bind ko mënuloo ko dindi waaw xam nga ñoom dañoo bind nii waaw Alfousseyni Gaye moo wax ni daa def prélèvement fekk ñi baal ma ci kàddu gi man ni yu ci ndaw si lab sa ko bind wala bind moo ngi nii de bu la neexee moon la ko wala ñu projeté léegi une bi am ngeen ko Alfousseyni Gaye génn ne communiqué signé ko ne mësul wax lu ni mel te ñun suñuy nit ya fa nekkoon ñi leen di jaajëfal ñu mel ni ñi nga xam ne ñoo doon wone li fa xew ñoom Falla Fleur ak ñooñu ak ñun suñu ay nit yoo xam ne ñu ngi fa woon amul fenn fo Alfousseyni Gaye waxee loolu far yàlla def moom mu bind seen ay nit luñ fa doon wut seen ay nit luñ fa doon wut luñ fa doon wut comme journaliste yi dama ni seen ay nit